الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله comme ko mbokk yi seetaane incha allah muy vidéo bu am solo bi nga xam ne jar na jàngat parce que dafa am benn relation boo xam ne am na ko li ñu doon waxtaane sànq muy wàllu imam bi wàllu minbar bi wàllu julli gi. Oustaz qul lii limaada laa tusalli. muy woy wu am njëriñ. wu am solo. ndax boo xoolee. mu ngi wootee ci di yedd. di fàttali. ki am fitu bañ a julli. moom loolu jaaxal na ko. da cee jaaxle de. da cee jaaxle lool parce que moom ni mu koy laajee moom. waaw dégg naa mu koy répété xul lii limaada xul lii limaada. waykat bi. dafa jaaxle lool. ci ki am fitu bañ a julli. te oustaz. moom rek jaaxle wu ci de. ñi ci jaaxle bari. wallaay jëkku cee jaaxle tamit. jëkku cee jaaxle tamit. boo xoolee. dafa wax ne qul lii limaada laa tusalli. man daal. war nga maa wax. jaaxal na ma. lan moo tax doo julli. jërëlaay. oustaz. am na ñi muy waxal de. yàlla nañ ci yàlla musal na. amin amin incha allah amin. ku àttana xëy. oustaz. yeewu suba. isin lépp di dox. nga sangu ñëw. solu sañse. diwu laal parfum. yàlla ni la may ma ñaari rakka rek nga ni ko damay tardé. xool ma lii rek. waaw vraiment war naa jaaxle. war naa jaaxle lool jar naa jaaxle jar naa jaaxle. mu ni ko yow mi nga xam ni. da ngay fàttelu. julli. mais julli mu ne su ko fàtte. déedéet fàtte moo yeey ne fàttelu. yow miy fàttelu julli. wax ma lu tax doo julli. wax ma rek lan moo tax. doo julli. mu ni ko xanaa xamoo ne julli. dund goo xam ni amul julli. parce que borom dee na. wallaay borom dee na bu yàgg. ay yow miskin bi. wax ma lu tax doo julli. wala baat bi miskin bi. miskin nga xam ne mooy ku amul dara. oustaz julli boo ko ñàkkee. ñàkk nga lépp. yéen saa dafa wax ni. ku bàyyi julli tàkkusaan sa jëf gi màbb na. ci xadis waxaat ci benn xadis ne ku bàyyi julli dajeeg yàlla di nga rëccu loo doon dundee. oustaz lu neex a dégg la. est-ce que xam nga ni sa julli yi julli gu ci nekk bokkut ak sa morom numéro. kon julli am nañ numéro. tey julli gee tey gii nii. gee tey. ñu ngi ko julli ci. le 15 juin. 15 juin waaw. 2022. julli gee googu. loolu mooy numéro am. loolu mooy date de naissance am moom. amatul numéro extrême a ngi noonu. amul beneen julli gee boo xam ni mën naa nekkaat ci bis bii. benn julli gee boobu donc moo fi am. oustaz bu dee julli woo ko. da ngaa bàyyi ba suba nga julli. gee. sa julli gee ak suba gi mën naa baax de. mais mënut a remplacer gu tey gi. bu démb ga. sa julli gee gi nag mën naa baax. dina baax sax nag. dina baax sax waaye mënut a remplacer julli gee ak démb gi. déedéet. oustaz. yëgal ni bàyyi nga benn julli mooy manqué nga benn numéro. tey composé ma rek bëgg maa woo dindi fa benn numéro. benn chiffre ci numéro yi. doo dem de oustaz doo jot. loo fa mën a te dugal julli mooy li ñuy jëkk a régleel nit ki. kon kay war nañu déggee ci ne julli mooy mot de passe bi. wallaay. kon ndekete yow mi fiy dund 40 ans. 40 ans yi nga fiy am ndekete am na nombre boo xam ne mooy tolloog sa mot de passe bi tijji sa dossier ëllëg. bu ñëwul doo dem oustaz moo tax waa ji jaaxle ci. ba ni ko wax ma lan moo tax doo julli. xanaa xamoo ne julli sax ci dund gum amul. dund googu parce que borom dee na. parce que dund ba dee. doo yóbbaale ngërëm la doo yóbbaale caabi joo tijjee. pour sa dossier bi tijjee ko. kele bi nga yóbbaale nii nga ko bu ñu ko dugalee ci machine bi xaaral oustaz dossier yëpp day. daa virus. virus day am. say bagage dara du baax. dara du baax. kon moo yee jaaxle oustaz. kon oustaz. jaaxle na de. jaaxle na lool. loolu moo tax mu ne ko waaw dégg naa ko ci biir. mu ne la yow
xanaa nekkul ne da nga may wax ne la nga doon def téléphone boobu nga doon manipuler sa WhatsApp boobu sa série télé boobu nga doon seetaan xanaa nekkul ne loolu moo la tee julli de waaw oustaz loolu mooy lay wi nit ñi teg lisaan dama xawoon a jàpp dama xawoon a xat daa am ci lu ma nekkoon yàlla tegul kenn lu mënul yooyee la ni benn du ci lay ndax yàlla nee na la indiw ma la fi pour yooyu wallaay indiw ma la fi pour yooyu oustaz ñàkk a xam sa bopp nag bokk na ci ñu classé la ci ab équipe nga war a football nga dem di fori bal di indi allo musiba la boobu arbitre bi du la xaar déedéet soo nekkul ci la ngay def am na ñeneen ñu ko waroon def nga dem def ko kon maanaam mooy yow sa dund bi li nga ci war a jëfandikoo dara warul la ci am xaalis pour nga am xaalis yàlla la war mais du yow sa yoon ñëwul ci loolu sabab lu rek waaye pour nga julli moom yow la war boo julliwul moom yow lañ koy yedde waaye boo ñàkkee oustaz kenn du la ko yedde moo tax wax na lu am solo ci julli gi ci woyit bi xam naa la ñu jeexal mu ngi waxaat ci biir ne yaa ngi yàkkamtee dajeek sa xarit yaa ngi yàkkamtee dajeek sa président yaa ngi yàkkamtee dajeek sa directeur bul benn rendez-vous mais am na rendez-vous boo bàyyi bu am solo oustaz ndax xamuñu ne julli da ngay dajeek sa borom oustaz seytaan yu'idukumul faqra wallaay ya'murukum bil faxsa waaye allahu yu'idukum maxfira wallaay seytaane yi mu ñuy woo yëpp benn yombu ci te benn baaxu ci yombul baaxul waaw yàlla yi mu ñuy woo yëpp benn jafewu ci te yëpp a baax benn bonu ci choix am na de oustaz yàlla dafa ne la jullil ma ñaari rakka képp duggal ci jàkka ji jullil ma ñaari rakka jógee sa kër dem ci jàkka ji jullil ma ñaari rakka muy fajar wala boog demal tisbaar julli fa ñeenti rakka nga dem ci jàkka ji ñaari sàppe la ñu am mooy kenn demul benn musicien ñëw woote ci stade bi wala woote fa ko neex laaj fa xaalis da ngay fay da ngay rang pour nga am ticket da ngay sonn da ngay buuxante da ngay daj lu ne te or que ni doo ci amee lu baax waaye day fees dell ba kenn du fa xaj waaye daan oh désolé vraiment désolé oustaz waaye nag li waa ji wax nii lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la wallaay ndeysaan lu mat a bàyyi xel la oustaz macha allah kon ngeen ko gisee rek chaque incha allah li ñuy indil yaar yu mel noonu comme ni nga ko waxoon keroog ci bande annonce bi nga ne jot na nit ñi xam lu nekk ci ginnaaw way yi ñu koy dundaat ci biir way yi daal du neexaay wi kese waaye am na yeneen it yu ñu war a jëlaale ci biir boolek ak neexaayu way wi day tax rek way wi gën a neex bu ëllëgee boo koy déglu nga xam ne lii la way wi di jariñ kii kat lii la may digal pour ma def ko kii kat lii la may tere pour ma bàyyi ko waaye bu deen da ngay déglu mu jeex rek nga dem ah masal ximaar yaxmilu asfar ma reetal ngay yanu say téere rek di jagar te mokkaloo fatiha parce que kooku amul njëriñ oustaz kooku amul njëriñ yanu say téere rek foo dem ni sama téere baa ngi nii te téere bi li ci ne xamul lum mu def ko duudu ya rek waaw ko duudu oustaz duudu moom beneen affaire la oustaz ndeysaan xam naa mbokk yi dinañ ci ñëwaat incha allah yu am solo yooyu incha allah xam naa tey dañoo ñëwoon rek présenté leen ñaari émission yi nu muy demee bu ko defee nit ñi gën koo bàyyi xel mais rendez-vous bu dëgg-dëgg oustaz pendant vendredi la oustaz dinañ dajewaat incha allah ci vendredi incha allah ñu mën a waxtaanee yii incha allah nga xam ni mooy alxamis ci guddi di tombe guddi àjjuma gi bu ngeen jógee ci ñaan yaak zikkar yi rek ñëw leen wala ngeen ñëw ba pare soo koy dem ci biir yooyu day tax mu gën a baax rek gën a baaxati ne yëpp mën a ànd te topp leen ñu ci Promo Média da ngeen ñu am ci seen télé man ngeen ñu am tamit ci sa seen YouTube nga seetaan ñu ci diggante boo xam ni da ngay jariñu rek oustaz incha allah Promo Média moom en promotion ci wàllu diine lépp loo am rek lépp loo jàng ci diine rek defal nañ la ko promo 100% loo am loo jënd benn da ngay am fukk incha allah bu soobee yàlla incha allah ku am wayam woo xam ne am na ca lu ko jaaxal
bu ko neexee mu envoyé ñu ko. ok ci numéro bi nga koy jox. incha allah. bu boobaa bu way wa ñëwet daañ ci ànd ak moom. wax ko liñ ci dégg. incha allah kon numéro bi su mën naa koo joxe mooy bu nekk Oustaz Abdou Aziz Niang mën nga koo envoyé sa vidéo bi nga am soxla pour ñu firil la ko indil la li nga xam ne yan jàngal la ci am incha allah mën nga envoyé ci 77 544 85 08 77 544 85 08 boo ko envoyé foofu incha allah bu ñu ñëwee ñu jàngat ko wala question yëpp incha allah wala tamit mën nga def 77 257 11 45 77 257 11 45 boo ko ci envoyé rek di nga ci jot incha allah wala tamit nga jël numéro kii bi waa ji nekk ci suuf te du feeñ 77 586 la 47 82 ñetti numéro yooyu boo ci envoyé rek dinañ jot question yi dinañ jot yëpp incha allah ñu teg ko ci plateau bi def ko en promo ci promo média bu soobee yàlla incha allah kon ajjuma bii dañuy dem ci imam Diouf jël xutba bi indil la ko alxames bee di ñëw incha allah ñu mën koo teg jàngat ko dugg ci ruqa-ruqaat yi ku ñu bàyyi la nga def tàggoo bu dul tàggoo comme waxtu bi xat nañu xam naa oustaz ñu ziyaarat ñëpp ndokkeelaat ñëpp rek di leen ñaan ngeen topp ñu fii ndax fii ngeen ñuy topp suñu njariñ la seen njariñ la di wax ñëpp rek ñu bàyyi ko xel ndax li fi jógee nu mën a toll ñu ngi yaakaar mu jariñ oustaz kon nañ ko bàyyi xel waaye di baalu xaq ñëpp rek di sant ñëpp tamit oustaz di maanaam moo ñu ngi koy siyaar baax baax na moom taxawaayam macha allah ak suñu réalisateur bu am solo bi waaw oustaz Sadibou Ba moom it ak waa Ixlaas nga xam ne ñoom lépp ñoom la Ixlaas surtout ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it dañuy jàpp ci mbir mi bu baax a baax ndax ñoom maanaam beneen affaire la école kese waaw c'est la famille yeneen dafa ne moo tax ñoom faaw ñu bokk ci biir incha allah di leen digit ni ay gan dinañ fi ñëw incha allah bu soobee yàlla ngi ziar ñëpp daal oustaz incha allah kon échauffement la woon rek diggante Oustaz Abdou Aziz Niang ak Ismaïla Faye ci Al Minbar ci Anwarul Musiqa rendez-vous incha allah ajjuma lay doon ci yeneen yu am solo beneen diine ànd ak imam yi incha allah kon lépp loo liir sa diine fii la ci Promo Média incha allah comme ni ko waa ji di waxee boo ñu toppee rek topp sa njëriñ incha allah vendredi prochaine incha allah ci benn émission asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار